mais tey quoi qu'on puisse dire boo demee fi nga xamante ne moom mooy sous-région bi. tey da ngay gëstu gis afro musique Niger yi ñoom commencé nañ développer mais am nañ appui seen gouvernement. tey da ngay gis mais ñun. problème boobu la musique sénégalaise am. pour mu mën a. am benn push-up. mais dañuy ralentir. tey suñu gouvernement. appuyé wul. ñi nga xamante ne ñoom ñooy artistes sénégalais. waaw mais xam nga man sama vision ci loolu Bijou dafa partagé d'abord xam nga ku bëgg ñu jàppale la yaay gën a jàppale sa bopp. parce que bu fekkente ni nii yow. amoo benn sérieux bi amoo benn sérieux bi. amoo benn fulla bi ñafewoo pour liggéey bëgg nañu jàppale kenn du la jàppale parce que duñ la jël au sérieux ci tamit waaw te duñ la jël au sérieux loolu mooy benn donc il faut déjà nga am benn sérieux bi pour ñu jël la au sérieux beneen bi it c'est vrai que musique sénégalaise la culture de manière générale manqué na appui manqué na ku ko taxaw manqué na encadrement manqué na jàppale manqué na voilà xale yi sonn nañu mais aussi est-ce que xale yi aussi lu ñu sonn est-ce que xam nañu fu ñu jëm aussi parce qu'il faut nga xam foo jëm wax ñu mën na jàppale xale yi nga xamante ne xam naa ne dinaa am quelques yoo xamante ne sama ay surprise te li ñu war a xam mooy Bijou culture mooy suuxat am réew culture mooy dundal am réew culture mooy wone image réew culture mooy tax ñu xam am réew parce que ni ko Senghor doon waxee moom homme de culture la woon dafa bëggoon aar bëgg culture Senghor mais xam na lu tax parce que la culture c'est le meilleur vecteur de communication muy théâtre ci biir théâtre yi nit yi mën nañ ci jaar mais di wax ak société bi muy dessin même œuvre d'art mën nga ko dessiner muy am lu muy joxe muy way muy musique muy lu mu mën a doon kon dañu war a effectivement gën a mën a soutenir culture gën a mën a jàppale artistes yi créer déjà ay infrastructures culturelles créer ay organisations culturelles mais regarde tey bu dul grand théâtre feneen fan ngay tëgg